Halle Angini. Whoa, whoa, whoa. Sunu côté bari na ndax xam nga né ku yëngu ci daara di dem ci xéxaw yu bari ñuy askané lé daara ci bi ñëwé nit ñu téro ak nit ñu dalal wayé sunu jangat dem ak tay wax dëgg am nañ yaakar ci fondation bi li tax am nañ ci yaakar moy wax dëgg liñ fi gis ci bi ñëwé nit ñu téro ak nit ñu dalal ak wax dëgg ñu taxaw xalé ci demb ak tay wax dëgg dañu ñaan yalla liggéey bi mu nekk liggéey bo xamné bi seen borom liñ ci seenu borom subhanahu wa ta'ala defal liñ ko seen jor ndax wax deug njangan mi wax deug ñun de dal na suñu xel am nañ ci yaaka ndax xam nga liggey bu melni ku yëngu ci daara wax deug ñu invité la ci lu melni ñom ñi nga xam ñoo def lu melni ñoo ngi participer lu reey ci daara ci parce que li lu reey li ci ñun waaw lu reey li ci ñun ndax xam nga ne tay nitu daara mom danaka bu wéso ndimbal yi joggé ci ay wajur amatuñ leen du leen lu joggé ci état kon buñ amé ay nit wax deug ñu def mobilisation bu melni and liñ am yépp wax dëgg dajal ñu fi dem bak tay ci walu bernde bu ne amna fi boole ko wax dëgg xolal ñu suñu xalé yépp ku ci nekk xolal nañ la bind jox la ay garab yu doy seuk boole ko ay ndimbal yu bari mo xam mat la ñeneen yo xam ni auto bi yitt nañu wax dëgg dañuy wax ne loolu ñu ngi koy rafetlu ñu ngi koy rafetlu bu baaxa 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 baax di ñaan yalla vraiment mu dimbali ñuy ba liggéey bi bu déwéné inshallah mu nekk lu gën a yaatu fekk ñu ci wër dal wax dëgg contane nañ dal lool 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 sax wax ñoo ngi rafet Fondation bi ñom tay bu amone lo leen di ñaanal la fondation de Talibé qui vise aujourd'hui à consulter faire des consultations de masse hein, au niveau des dates ça c'est un geste je pense qu'il faut saluer hein. Pour les cas en dermatologie bien précises que nous avons eu c'est surtout la dermatologie infectieuse qui prédomine
le cas que vous avez vu tout à l'heure de cet enfant qui a eu des boutons, c'est ce qu'on appelle les molluscomes contagiosos. C'est des boutons qui sont là, sur le visage, et qui sont contagieux en milieu de Dara et parfois en milieu scolaire. Le geste que nous faisons, c'est qu'on ne peut pas le traiter ici. Le traitement, c'est un curetage qu'on doit faire en milieu spécialisé. Malheureusement, les conditions ne nous permettent pas de le faire ici. C'est pourquoi j'ai donné une convocation à ces enfants qui ont ce mollusque de me rejoindre à mon cabinet un samedi pour que je puisse les enlever. D'accord? Merci. Nous voulons savoir comment vous avez créé Jog Jogou et créé la fondation. Créer fondation bi nga xamanteni talibé yi dañ ko jaglél dafa nek ni dañuy sétlu ni dëkk Sénégal dafa baré jamono yi ñu tollu xalé yo xamanteni mbédd gi lañuy gëna nek ci daara yi té ñu xamni ñu ñëpp xamnañ ni mbédd mom du placeu mala sax astamagnet motax ñu né dañuy jappalé daara yi yi nga xamanteni xeyna li leen taxay yonne xalé yi ci mbédd yi dafa nek ay jumtukaay yo xamni suñu leen ci jappalé mën nañ ñu leen ñaan ñu bayyi xalé yi ñu yonne ci mbédd yi ngir ñu gëna mëna jang li leen taxaju défé luko yes tay luko yes ëlëk wala luko gëna néw xeyna ñi ñi dinañu xolé benen bëtt motax nak ñu war japp ci li ju japp gëm ni objectif bi du tay objectif bi moy xalé yi fi nekk tay mu am ci ño xamanteni suba buñu leen xolé dañu xamni amna luñu leen indil ba ñu mëna yegg fi ñu yegg mën nañ jappanté contane ngeen lool contane nañu jere jëf Khadija matériel ak ci walu lepp li nga xamné ni xalé daara war nako aajo rek ñu défal ko wa daara yi bisu tay bi tamit ñu déllu ci wat depuis suba ba légui tabarakallah bu nek bisu visite xalé yi sét lan moy sen jangor lan moy sen fièvre té nak docteur yi ñu gis fi tay xam nañu ni nekku ñu docteur yi for ci mbéd dédé ay docteur yu mag lañ ñom ñoo yënd fi tay ak xalé yi tabarakallah depuis suba ba légui légi sax ci mujju bi ñu ngi sédélé garab di jox xalé yi kenn ku nekk garabam ki nga xamné ni gisoon nañu ci mom fièvre yi tamit docteur yi wax nañu né bu démé bañu dem jël nañ ci numéro téléphone ñun ño docteur yi seen bokk ño jël suñu numéro xamal ñu né am nañu xamné ni il faut ñu dem bu ñu démé sét kan mo wara faj fièvre bobu ñu woow leen ngeen indi xalé bi ñu dem fo mu faj kon alhamdoulillah rabbil alamin suñu gis gis moy mbolo ñana ñi nga xamné ñom ñoo mom ONC bi tabarakallah def nañu taxway bu rafet té taxon ñu ko njabotu l'islam taw wax nañu njabotu daara yépp ñu jappalane contane ngeen tay alhamdullilah rabbil alamin lolu mom lolu rek lañu wara mëna wax moy contane nañu bu baaxa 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 baax té képp kuy jangalé daara sax buñu démé buñu ko netélé li xew fi mom ci bopam dina ci contane kokko mom amul yéré tay jërëjëf ñass jërëjëf taw tamit ma ngi leen sant yeen tamit bu baaxa baax di sant mbokk yépp di la ñaanal yalla yokal leen sutura yalla yokal tawfiq ki nga xamni moy jitu mbir mi tamit te nek ci Allah bi ak yeen ñi ko togal fi yeb yalla jappale leen jappale l'islam bi yeb bi jahina bil karim wa sabi jere jef ki moy fanta bok momit ci fondation bi nga xamne no taxawal tay weekend talibé bi fanta ñu bëgg xam rek tay ban yeg ngeen am ci ligue bi nga xamne dafa ngeen ko ci weekend bi wa merci ma ngi sant ñu fi nek ñep gërem ñep tay mom dañu contane ba mënuñu wax parce que xalé yaangi ni ku xol fi ku fi nek yépp xamné xalé yi contane nañu sang ba tay ñi ngi naan dañuy ñibbi est ce que dañuy ñibbi lool rek wonna mbété bi fi nek ñepp contane nañu franchement tay xalé yi consulté wu nañu amon na ay pédiatre amon nañ ay dermatologue médecin généraliste dara dessul dentiste
consulter nañu xalé yi vite fait bien fait xalé yi lek nañu bessou nan nañu fo nañu façon fo bu nek bo gis même art affaire art bi sax dugg nañ ci pour wax lén né rek xalé yaangi fi mëna am parce que nous croyons à l'égalité des chances xalé yi tay ñëpp content nañ tay ñi ngi ñaan yalla tay li mu jëm ci kanama kanama kanam ba tay nu mu nekké fi 2S nékkon fi RTS 1 nékkon fi wa pourquoi pas wa France 24 wa TV 5 partout dans le monde ñëpp ñëw président Djoubes bi nek bëss bo xamné c'est symbolique bëss bo xamné dañ koy def chaque année du mëna manquer franchement ñi ngi gëreum ñëpp gëreum sponsor yi gëreum partenaire yi ñëpp de près ou de loin les personnes qui ont participé à cette belle journée on vous remercie Samaganyangi Domu Afrika Mbulukani Yagi Yagi Yaga Dinadani Bamako, Singapour, Angleterre. Samaganyangi, Domu Afrika Mbulukani. Yaga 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 dinadani. Anasuntu rabi vinyo mamba yivo. Jiko yurafe chinyu ranyivo. Tepameli de nyuba yisu nyuyo. Baga asta nolu nyumo mko. Anasuntu rabi vinyo mamba yivo. Samaganyangi Domu Afrika Mbulukani Yaga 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 dinadani Chigeuke nduko jamnani Nena nena Samaganyangi Anasuture bifinyo mamba yivon Jiko yurafe jinyuranyewon Tefameli de nyubayi sunyuyon Baga astano lu nyumomuton Dege hamsa bofbegen You walk looking the dong, oh, Africain, et fier de ce que nous sommes.